sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne bii moo santaane ci alquran moo wax ci téereem bii nga xamante ne mooy téere barke bi moo wax ci téereem bi nga xamante mooy leer waaye moo wax ci téereem boobu nga xamante ne mooy jub waaye mooy téere bi nga xamante ne bii mooy liy may texeet doomu aadama fii ci àdduna ak fañ jëm ci àllaaxira mbokk yi niñ ko miine di waxee téere bi da alquran daa bari ay soor yum am léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci julli léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci koor léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci takk soxna léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci miraas léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci passé waaye léeg-léeg nga jël aw soor mu jëmale ci maanaam bonne gouvernance kon tey li ñu bëgg a waxtaane rek mooy sooru bonne gouvernance ci lan di ko dëgërale laay bi yàlla di wax ci alquran ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillah kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. mbokk yi ñu bokk yàlla laay bi day ñu jukki dafa ñëw di am lu muy joxoñ di ko jëme ci maandu bi nga xamante ni mooy mën a tax bonne gouvernance mën a am bi nga xamante mooy tax njub mën a am néewal nit doole dootul am waaye jaay nit doole dootul am waaye laay bi daa ñëw di wax ne day am réew su tàbbee ci say loxo bum am règlement de compte bul mere nit ba tax nga wan ko doole ji nga yor waaye lépp na tegu ci dëgg ak maanu mbokk yi ginnaaw ba ñu seede na yàlla kenn la seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la ab jaamam la bu mu tabb yónni ko ci ñun ñu ngi julli ak a sëlmal ci suñu sang boobu suñu yonent boobu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di lawal ñaan boobu di julli boobu ci mboolem sahabatul kiram muy mag ña ko daroon ak ñi topp seen ginnaaw ba suñ jonni tey jii mboolem mag moo xam ne mag mu baax nga magum yàlla nga ñu ngi lawal ñaan bi ci yow di assalaatu wassalaamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yàlla dafa am ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz Omar ibn Abdul Aziz ku jàng histoire da nga ko fekk ci téere yu baree bari moom la sax borom xam ne tuddee xaamisul xulafa ar-rashidin mooy ki juróomeel maanaam al-xulafa ar-rashidun al-xulafa ar-rashidun mooy Aboubacar mooy Omar mooy Ousmane mooy Ali ñeenti ñooñu seen gouvernance wala boog bonne gouvernance bi ñu yoroon ci aw xeetam seeni xeet amul kenn ku ñëwaat jaar si fan jaaroon lu dul mooy kan kii ñuy bëgg a waxtaane mooy Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz dafa judd ci nguur màgge ci nguur bokk ci famille boo xamante ne bii musu ñoo xam tumuranke Omar ibn Abdul Aziz jamono di dox ba nguur ñu tàbbal ko ci loxoom naam ginnaaw sax bañ gum bañ ne ko yaay jiite mboole mi yépp dajale na ko Omar yawa mu xëm ginnaaw bi ko waxee ne ko yow rek lañu yaakaar ci xeet wi nga mën ñoo génne ci fitna ji ñu nekk ndax dafa ñëw tombe jamono joo xamante ne nii nit ñaa ngi jaay doole nit ñaa ngi rey nit ñaa ngi fukki alal jàmbur
mbon ngi tasaaroona ba mel ni l'islam musul woon ak ñëw ci maanaam ci tund yooyu. Omar ibn Abdul Aziz ba mu ñëwee ci nguur boobu mu def liggéey bu rëy boo xamante ne bii buñ la koy misaal sax da nga naan loolu warta mën a nekk ci biir bu gàtt boo xam ne matu sax ñetti at moom Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz keroog biñ ko falee ba mu wax li mu bëgg a wax dafa daal di bind benn borom xam-xam ci jamonoom muy Alxasanul Basri na ko wax ma lan mooy jikko yi njiit lu maandu njiit lu baax njiit lu jub nu muy mel. Alxasanul Basri bind ko tontu ko ci loolu maanaam yan melokaan la njiit di am njiit lu fas yéenee génn aw xeetam ci fitna ak tumuranke ak ñàkk jëmaleen ci dal ak mbaax ak njub. Alxasanul Basri la bind bari na lool waaye dañ ciy jukki rek liñ mën a wax waaye di tàmbalee ci laay bi yàlla wax mu ne yàlla mi ngi waxu ne yaa ayuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla kunu qawamina bil qist waay na ngeen sax way deng ci maandu na ngeen sax way deng ci maandu bu leen ci kenn juwe maandu nag dafa metti ndax léeg-léeg maam boo xamante ni bi soo maandoo mu ne da nga koo jaay doole am na koo xamante ni soo maandoo ñu ne da nga koo xañ déedéet boo tegoo ci balance maandu ñi nga xam ne ñooy ñi mën a natt danañ xam ne kii li muy def même bu mettee ci maandu la ko teg. borom subhanahu wa taala mu ne yéen ñi gëm yàlla waay na ngeen way sax deng ci maandu shuhadaa bil qist waaye wala yajrimannakum shana'aanu qawmin rikk waay bu leen merum ñeneen yóbbe ngeen bañ a maandu ci ñoom. aw nit man nañoo jiitu doon la def lu la naqari doon def di def nga ñëw ba ñëw toll ci doole jooju nga mere leen ci maanaam lañ doon def nga bëgg a fayee ko waat ci saase te fekk loola teguwul ci maanu bu dee maanu nga doxal nag ba nit ñi yëg ci ne loolu ak fayu la loolu moom doxalal loolu la yàlla sant ndax yàlla bi mu waxee loolu dana i'dilu maandu leen doxal leen rek su méttee doxal leen su neexee doxal leen ci wéy ci maandu ndax kat i'dilu huwa aqrabu lit taqwa mu ne maandu mooy li nga xamante ne bi moom lay yàlla gën a bëgg. wattaqullah te ngeen ragal seen borom ndax kat yàlla xabirun bima taamaluuna ku deñ ak réer la ci li nga xamante ni bi ku deñ kumpa la ku deñ ak kumpa la ci li ngay di jëf ndax léeg-léeg man ngaa nas ay pexe yoo xamante ni bii kenn du ko xam waaye borom subhanahu wa taala xabirun ku xam loolu ku deñ kumpa la ci loolu. mbokk yi Alxasanul Basri ginnaaw bu ñu leen taay laaya boobu nga xamante ni bii moom daanaka mooy fondement ku bëgg a def bonne gouvernance Omar ibn Abdul Aziz dafa wax ne Alxasanul Basri dénk ma wax ma yan mooy melokaan yi njiit lu maandu dinañ ci fas yéene jukki suñu kapitalaale kattan ci lu ñu waxtu bu may. Omar ibn Abdul Aziz Alxasanul Basri tontu ko ci wax jooju ci càkku téefam googu mu ne ko i'lam ya amiral muminin yow mi nga xamante yaay njiitu goy gëmmi yaay njiitul jullit ñi na nga xam ne anna allaha jaala al imama al aadila borom subhanahu wa taala dafa def njiit li nga xamante ni dafa maandu mooy qawaamu kulli maa'ilin képp koo xamante ne bii jéng nga nar a daanu sa xel ci moom rek lay dem waaye wa qassa kulli jaa'irin képp ku ñu jël ay aqam wala bëgg a salfaañi ay aqam lool kooka am xelam ci yow moomu rek di nga xam ne yaa jiite xeet wi yow lay woo am xelam ci yow lay bi waaye wa mafzia kulli malhuufin képp ku ñu torturé képp ku ñu sonal am xelam ci yow lay jëm kon loolu na ko bàyyi xel kon néew si doole yépp yow lañuy bàyyi xel ku ci jàpp yow lay woo loolu muy benn ndénkaan ñaareel ba mu ne ko yaa amiral muminin yow day na nga doon karraa'i ashaqiq ashafiq ala ibilihi
na nga doon ku mel ni ab sàmm buy topp ci juróom moo xam ay gileem moo xam ay bëy la moo xam ay nag la moo xam ay xar la nee na yorol jikkoy sàmm ba sàmm ba lan mooy jikkoom mooy ne bët bu set ma ngay xool ana fan la ñax ma gën a sëqe moo dàq jëmale fa ab juróom kon yow mi nga xam ne yaay président de la république yow mi nga xam ne yaay maire yow mi nga xamante ne bi yaay gouverneur yow mi nga xam ne yaay préfet yow mi nga xamante ne bi yaay da nga xam ne ndénkaan lii bàyyi ko xel ndax nga mën a am maanaam doxalin mu mat doxalin mu rafet mu ne na nga bàyyi xel ne wala jëlal jikkoy sàmm bi nga xamante ni bii saa bu jiitilee ak juróom ma ngay xool fu mu gën a saxte fa mu gën a naat kon xeet wi wommal leen jëmaleen fi naataanga nekk xeet wi wommal leen jëmaleen fa jàmm nekk waaye rikk waaye bu leen wommat jëmaleen foo xamante ne ñàkk fa nekk ak tumuraan léeg-léeg suñ mbokk yi gën a miin ci topp ak jur muy pël yi léeg-léeg ñoom dañuy wax sax amuñu fuñ dëkk ñoom fu jur gi mën a amew ñax rek foofu lañ nekk buñ toogee fii mu jàpp ñu ñëw fi léeg-léeg ñu ne bërëb sàngam moo am ñax ñu takkaat seeni bagage mànga wu topp foofu ñoom jur gi rek kon yorol jikkoy waa ji nga xamante ne dafay sàmm ak juróom waaye yorol jikkoy waa ji nga xam ne dafay sàmm ak juróom jur goo nga xam ne léeg-léeg mu am ci jur gu lompoñ waaye sàmm bi du mos a bàyyi jur gu lompoñ googu léeg-léeg nga gis ci jur goo xamante dafa feebar waaye sàmm bi chaque jour dafay bàyyi xel léeg-léeg mu àgg ci gortal jur gi mënut a dox mu fexe ba nga xamante ni dana ko gorol ay car yoo xamante ni bi daanaka daf ko fay baral ngir mu mën a leqali ko loolu ay jikko la yoo xamante ni bi képp kuy jiite war nga koo bàyyi ci njaboot kon ñaam ñépp sa njaboot lan waaye bàyyil xel ana ñan ñooñu gën a sonn nga gaawe seen mbir ci ñooñu ngeen wallu leen bokk na ci dénkaan yooyu mu ne ko yaa amiral muminin na nga doon kal abil haani ala waladihi melel ni bàyyi ci doom nga xamante ni bii bàyyi bu nekk mi ngi ñeewante doomam ji sama doom ji bu matee dugg école fan laa koy dugal ndax dama koy dugal alxuraan ndax dama koy dugal internat fan laa koy dugal laaj sa gaay waa fan ban daara moo baax ban école moo gën a baax léeg-léeg mu jaral la sax nga di ko jëlal Jakarta mu romb fanweeri école ak ñaar ngir dem ci école boo xam ne foofu la nga gën a yaakaar avenir am wala boo ngay def loolu ba pare di jël ay cours de soir di ko dolli wala kon na nga préparer ëllëgam kon njiit lu nekk daa war a jàppe ñi nga xamante ne bii ñoom moo leen jiite moom doon bàyyi ci ñoom boo xam ne daf leen di xalaatal doon bàyyi boo xamante ni bii saa bu xëyee mi ngi xool lan moo manque ci kër gi mu def ko fi saa bu xëyee mi ngi xool lan mooy li nga xamante ni mooy jurul bànneex lan mooy jural mbégte njaboot gi mu fexe koo indi li fi amul mu indi ko li fi nekk te yàqu mu jëlee ko fi waaye bàyyi boobu mooy ki nga xamante ni bii day liggéey sax di condamné ngir njabootam googu di dund ak ñoom waaye di investir ci alal yoo xamante ni bii moom danaan xëy na su njaboot gi màggee waaye jënd terrain fii jënd terrain fële jënd oto na pour lan njaboot gi rek ndeysaan xam nga rek njaboot gi rek kon kenn ku nekk nga nekk njiit na nga mel ni kenn ku nekk ci waa réew mi yow noonu ngay xalaatale say doom dee leen xalaatale noonu waaye bokk na ci ndénkaan loolu nga xamante ne bii alxasan al basri dénkoon na ko Umar ibn Abdul Aziz mu ne ko na nga mel ni ndey ci doom mu ne ndey ci doom day daf koo ñeewante lool saabu aajoo namp dina ko nampal ba mu big ba mu suur waaye namp googu nag léeg-léeg mu di ko nampal dem ba mu yàgg mu war àgg nag ci war koo feral kon mbir ñi léeg-léeg nga leen di du da ngay jël lépp jox teg ko jal ko seen kanam waaye da nga leen di wan aw yoon di leen gunge di leen wan aw yoon di leen gunge ba ñu xëy mën a demal seen bopp kon loolu bokk na ci dénkaar yi nga xamante ne bi Xasanul Basri daan na koy dénk waaye nee na ko melal ni ndey ci doom ji nga xamante ne bii saa boo xamante ne doom ji jóg na guddi day ne dana jóg léeg-léeg sa papa yi mën naa bañ a jóg wala bàyyi waaye sa doom ji yeewu na kaay jël ko ndey ñi moom faaw mu jóg moo xam lan lay xool ndax biir bi day metti wala dafa xiif wala dara da wala
kon melal ni saa bu askan wi jógee di jàmbat wala ñuy ñaxtu wala ñuy wane lu leen naqari gaawal dékk leen seeni nopp xam lan la ñuy jàmbat waaw ni nga xamante ni doom jooju saa bu jooyee yaayam dana ko xool même xale bu mënta sax wax yaay dana natt kii est-ce que xiiful dana natt est-ce que biir bi méttiwul dana natt ba dara màttiw ko dana natt ndax xale yi daanañu ko ci bëccëg yooyu yëpp daf koy natt di ko natt ba xool bu xëyee ana fan la war a gaaw daal di jëm ngir saafara métti boobu mën a dañ kon bokk na ci ndénkaane yi nga xamante ne bi alxasanul basri dénk na ko Abdul Aziz mu ne ko na nga mel ni maanaam doonal bàyyi ci jirim yépp léeg-léeg jirim bi mën naa ñàkk ko taxaw kon képp kuy jirim leen jàppal ne yow da nga kaa war a taxaw beneen taxaw boo xamante ne bi du yëg manque gi nga xamante ne bi bàyyam manqué na ko ci pénc mi du yëg manque gi nga xamante ne bi maanaam ndey ak bàyyam sax mën nañoo manque ci pénc mi kon lépp loo xamante ne bi luy ay couverture la boo xamante ne daf leen dañ ko war a saytu daal di koy dimbalee way ñàkk yi yëpp nañ bàyyi xel jirim yi nga xamante ni bi ñàkk nañ seen ndey ñàkk nañ seen amaana sax jirim yooyu ñi ngi ñàkk seen jirim yooyu ñi ngi ñàkk seen bàyyi ci jamono joo xamante ni bi défendre réew mi moo tax mën nañ leen rey si ay xeex mën nañ def si ay attaques yoo xamante ne bi réew mi moo soxla woon ku leen défendre ñu faat leen ba na nga bàyyi xel ñooñu na nga bàyyi ñu tumuranke waaye na nga bàyyi xel ñi nga xamante ne bi dañoo néew doole waaye dañoo laggi ba ci sax kër yi niñ koy defaree bureau yi na nga leen bàyyi xel léeg-léeg mu am koo xamante ne melokaan bi mu yor mënul yéeg escalier te am na aajo fee te bëggul kenn doxal ko fa kon nañ ko bàyyi xel ci yi nga xamante ni bi bëri na yu ñëpp bokk na nga ci bàyyi xel ñi nga xamante ne bi yoruñu seen i tànk bopp ñu mën a demal fi seen bopp foofu waaye bokk na ci ndénkaane yi nga xamante ne bi dénk nañ ko Umar ibn Abdul Aziz mu ne ko na nga bàyyi xel ne dee nag mi ngi ñëw bàyyi xel ne lu mën a am dee mi ngi sa kanam mi ngi ñëw te dana la dab te na nga bàyyi xel ñi la wër di noosandoog yow di lekkandoo ak yow di la wax li la neex bisa ngi ñëw dina la yor ci pax moo xamante ni yow kott yaa fay nekk kenn du la wéttali amul garde rapproché amul xaw ma nu ñu koy waxee képp koo xamante ne bi daal daay ñëw ngir jàpp ci doxalin yu mën a wëy te mu jege la ba nga xamante ne sooy wéetu kuy ñëw foofu lay jaar fa lay génn na nga bàyyi xel boom la dugal ci loo xamante ne bii bisa ngi ñëw te yow rek yaay wét ci sa bàmmeel waaye bàyyi xel fii yàlla di wax ne iza bu'sira ma fi sudur iza bu'sira ma fi alqubur wa hussila ma fi sudur bàyyi xel bis bi nga xamante ne bi yàlla dina dekki fett bàmmeel yépp kenn ku nekk jóg te soo jógee sa borom dina la wommat ñëpp ba nga àgg fa mu la war a laaje mu laaj la ana lan nga doon def ana lan nga taxawee ci li nga xamante ne bi ñoom ñooy xeet wi nga xamante ne bi dénkoon nañ la seen mbir ndax kat man naa am ne man ngaa wéet def lu kenn xamul waaye xamee ne loo wéet loola ci yàlla day du loo xamante ne bii lu ko ump la ndax borom subhanahu wa taala nee na bisa nga ñëw boo xamante ne bi laa yugaadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha ab téere ngi nga xamante ne topp boo xamante ne bii du bàyyi dara moo xam lu mag la moo xam lu rëy mbokk yi wasaay yi ndénkaan yi dafa am ay résultats yu bari yu jur bari nag boo xamante ne bii Cheikh Oumar Abdul Aziz bi muy ñëw li mu doon gouverner ci jamono ji moo ëpp Amérique ci waxin waaye mujj nañ bu ñu génnee asaka duñ gis ku ko mën a lekk mujj nañ bi mu ñëwee bu ñu gisee koo xamante ni bi daa néew doole bala nga koo gisaat da nga génn sax zone boobu dugaat ci beneen zone dañuy xëy di wër ana kan moo yee asaka ñu ne ñenn yerewu ñu xëy di woote ana ndaw ñi war a takk soxna te amuñu luñ takkee ñu jox leen budget yi ñu ne ñëpp takk nañ soxna ana lan moo manqué dara manqué wu dem nañ ba nga xamante ne bi alal yi ñuy génne ci mbay mi Umar ibn Abdul Aziz daf doon wax ne dee leen jël leen pepp yi yëg ci kaw montagne yi ngeen montagne bu ngeen ak ngeen suy fa pepp ndax mën naa am na picc yu naaw bëgg nañoo lekk te xiif nañ amul ñuy lekk te ñooñu sama borom dafa ne mari laaj àgg na ci dimension boobu moom Umar ibn Abdul Aziz kon kooku jël ne la bëgg a dajala waabale li askan yu bokk bëgg ko def sa poos
moo tax bi mu ñëwee li mu njëkk a def ñi doon njuuj njaaj alali réew mi ñoom la njëkk a woo wàcce ñenn ci poste yi leen fal kenn ku nekk mu jël sa alal daal di delloowaat ci nga xamante ne bi mooy poosu état bi loolu da koo njëkk ci njabootam njëkk ko ci soxnaam nga xamante ne dafa bokkoon ci doomi njabootu nguur mu ñëw na ko day man ne dañ maa fal te réew ñàkk gi metti na xiif bi metti na jafe-jafe yi tar na yow li nga am ci or ci wurus indil ma lépp ma def ko ci baytul maal muy trésor public bu fekkee ne bëggal nga ma yàlla ak yonenteem ndaw sa na ko yaa Omar mi mbir mango jëlal loo am nga def ko ni ko bëgg mu dajale gànjar googu ci jabari boppam jël ko jaay ko def ko ci budget bi jël gànjar gi nga xamante ne moom ci boppam ay dooma ko yor mu jël ko jaay ko te loolu nekk na lu leen law waaye dafa tàmbali mbir mi ci mbir woppam kon nguur mi ngi noonu lu jafe la yàlla na yàlla yombalal yombalal doxal ko kum tàbbi ci loxoom yàlla na ko yàlla yombalal ci suñu njiit réew yi waaye ñu bàyyi xel bu baax a baax ndénkaan yi ndax ndénkaan yi am solo la amaana borom bi subhanahu wa taala mën na leen defal ndam loo xamante ni bii kenn ku nekk di nga toog sa kër sa biir néeg yëpp ko fa ko yëgee waaye ñu bàyyi xel laay bi yàlla ubbee ne bu ñu def règlement de compte kenn ku nekk koo koy topp na fekk na lam topp daa jàdd waaye bul na kii rek doon na ma wax nangam ak nangam ak nangam ci jamono sàngam léegi ñoo jekk kon nañ ko wax nangam ak nangam wala nañ ko def nangam ak nangam ndax alquran yi daa junñi loolu mooy aay bi tàmbalee te moom la ñu tëjee borom subhanahu wa taala ne yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون اللهم إنا نسألك هداك وتقاك اللهم نسأل الأمن والاستقرار والرخاء في بلدنا السنغال اللهم احفظ قيادة بلدنا السنغال اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحتهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي جميع بلاد المسلمين اللهم انصرهم وأيدهم ورد كيد الأعداء في نحورهم يا قوي يا عزيز قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله